bismillahirrahmanirrahim auzu billahi minash shaitanir rajim auzu billahi bismillah inna waliyallah barkib Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ci ñi ngi fii tey ànd feek ki nga xamante ni moom mooy Étoile TV di ziar bu baax tey suñu góor gi nga xamante ni kat moom moo nekk fii ci Santhie Pire muy jàmbaari Soxna Diarra chaque année kat mu koy defee nii ren nag waa Étoile TV toog ba ci yàgg daan ni kat pourquoi mënuñoo dem introduire ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàmbaari Soxna Diarra yi kon nag tey ñi ngi fii ci Santhie Pire ànd feek suñu papa ànd feek suñu baay booy di ko laaj rek maanaam ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu poroxaan bi bii mooy ñaata édition tey moom mu koy def góor gi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw ñu ngi leen di delloo ziar bu baax di leen jaajëfal bu baax di rafetlu it li ngeen def ndax mat na ko bu baax it nag di sant yàlla ak yonent Serigne Touba rek parce que yéene doon jaamu Serigne Touba. waaye nekk nag koo xam ni dañuy liggéeyal maam Soxna Diarra Bousso bu baax di sant télé bi di ko ñaanal bu baax a baax a baax yal na ko yàlla yokk waaye di sant jigéen yi nga xam ni ñoom laa ma yàlla booleel ma ñu am pas-pas lool nag waaw di ñaanal itam jawrin yi nga xam ni jaar nañ fi ba jàll te ñenn ñi télé mënatuñoo doon jawrin ñi ci des suñu borom dogal dégg nga ñu suñu borom jël leen. muy soxna Mbène Kébé ñu koy ñaanal bu baax ñun nag depuis 30 ans nii la ñuy def sunu njaal benn daan wal fii ay cere yóbbu ko Touba jox ko soxna Momy Mbacke mu sëñ Touba buñ demee ba war a dem Porokhane nag buñ demee mu dalal nu noog soxna Faati Mbacke mii noo doon bokk di dal ci kër soxna Momy biñ demee ba mu fatu nag ci la sëñ Moustapha Bassirou sant sëñ Mountakha mu wàññi mbooloo ma nga xam ne ñoo doon dal ci kër soxna Momy ndax kër googu fekk nag jox nañ ko soxna Astu Buri mi nga xam ne moo mag ci sëti sëñ Tuubaa yi muy doomi sëñ Basiru Mbàkke sëñ Cheikh Mbàkke ko yoroon waa fulku bi Tuubaa bee nag nga xam ne ay jàmbaar lañu woon nga xam ne fulku bi ci ñoom la ko sëñ Abdoulaat génne jox leen ko sëñ Muntaxa dal di tudde kër googee fulku sëñ Tuubaa bi dagg juróom benn fukki mètre jox nu ne nag ñi doon dal ci kër soxna Momy yëpp nag dal ci tànn ay ñoo xam ne ay jàmbaar lañu daayira yu bari daayira Safinatul Amaan daayira yu bari daal yi Touba Mbacké yi Dakar yi Thiès ba ci Tivaouane gi Pire Sañoxor suñ jëwriñ ju baax suñ am di ndooy ñu ngi koy ñaanal bu baax taxawal fa loo xam ne lii moom it ñoo doon ànd def loolu ma la wax léegi nag biñ demee ci kaw loolu di dal foofu ci biir kër daara fulku jooju cere ji ñu daan yóbbu ci kër soxna Momy maanaam jigéen ñi di ko liggéey bu sell lool ba ñu tàmmoon ko ñeneen ña nga xam ne dañu fa andi lu mel noonu nag te nga xam ne xëy na suñ gesi lañu gën a na sopp tax ñu ni maanaam ñoom kon nañuy bay ci geneen wet ndekete boobu baaxu sëñ Tuubaa gi ak maam Soxna Diarra moo nu bëgg a doolee dimbali tey jii dem nañu ba suñu borom mi dogal na loolee ay bernde lañ koy def bernde it nag yi nga xam ne moom la ñuy def nga xam ne defatuñu ay cere moo waral tey jii oto bee dañ koy yor di dugg ci àll bi ñoom nag bu ñu defee li ñu man ba noppi ci seenu njàmbaar nu duggaat ci àll bi majjal ba presque dinañ am sam bu xaw a am solo loolu nag ci la ñuy nekk di ci def ay waajtaay nii bu ñu àndeet ñoog daayira yi ñu ko bokk daayira sel ko jeng daayira kër Njoba ñaari daayira yi am di ndoy yoroon Pire ak daayira Tivaouane Wolof yi Issa Ndiaye jiite ñun nag ñooy ànd fii def benn convoi bu ñu demee ñoom it la ñu andi ñu boole ko fekk man jënd naa soble jënd naa pombiteer moo nekk ci oto bii ñoom it bu ñu ñëw dañuy àndaale waat loolu waaye nag dalil ji moom fii lay déparé bu ko defee nag muñ dikkee ñun yalwaan ji ñu amoon ak li waa daayira bi def nag ñu dajale loolu yow def naa xam nga ci dara ci la ñuy ànd ak yow mii nag dem jëndi kenn ku nekk xam na ni heure bu ñu man defe naa bii mooy 3e année pour may ànd ak yow di dem Porokhane heure bu ñu demee ba Nioro defe naa foofu noonu fa la ñuy wàcce xewlu ngay def tamit liggéey bu am solo kon depuis boobu ba léegi tamit gis nañ tamit waañ ba tamit na muy mel heure boo demee foofu noonu yaa ngi fay yeew say nag waaw yeew fa loo xamante ni lu am solo la kon tamit loolu tamit ñu ngi la koy jaajëfal di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te yàggal fi tamit sa taxawaay ci barkeb Soxna Diarra leneen li ci des nag mooy xanaa soxna yi nga xamante ni ñoom nga àndal liggéey bi
waaw nga wax sànni ci ñoom ay kàddu rek. waaw xam naa mooy soxna Say Gueye moo fi wutu ñooñu ma lay wax Marème moom moo jëkk a nekk présidente daayira bi waaye yàlla dafa dogal mu xaw a ABC mu dénkoon ko rakkam soxna Mbène Kébé mu dem bi mu gaañu bi yàlla dogalee loolu nag ci lañ ko jox soxna Say Gueye mi waaye taxaw na ci taxawaay boo xam ne bi wuutu na leen fa bu baax a baax a baax a baax a baax ah xale yi nga xam ni maanaam tam samay doom la ne muy Moustapha mii moo taxaw nii ak sama beneen doom sëriñ Massamba Mbaye ak sëñ Mbacke Tall mii mi ngi nii taxaw ak it mboolam dëkk bi rek nag ñoom ñëpp wax dëgg yàlla jàpp nañ ci nga xam ne lii moom saa bu fi amee rek ak benn xew-xew bu mu mën a dem taxawaay bii ne la ñuy taxawee ci kër gi mu leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla dolli ndimbal bu baax a baax a baax a baax yal na leen yàlla suturaal bu baax di ñaane suñu daayira bi yàlla na ko yàlla jëme kanam lépp nag noo ngi ko tënk ci suñu kilifteef sëriñ bii di sëriñ Fallou Fall mii nga xam ni mooy xalifa sëriñ Amar Batoor sëriñ Amar Batoor moomu nag maama baayam da koo yabaloon mu fekk sëriñ Tuubaa Jolof am ak moom juróomi at ca Jolof bi sëriñ Tuubaa jóge matalee Jolof ba yegg dellu dem njaareem mu ànd ak moom fukki at ak juróom yooyu loolu nag ci la sëñ Amar Batoor nekkoon ba yàlla dogal tey jii mu jural nu lii kon ak taalibe fii tund wii ngay gis ñëpp fii la ñu daan gàmmoo si tund wépp ku lu dul murit nekk fii la ñu daan gàmmoo si sëñ Amar Batoor it moo jëkk a wooteel sëñ Tuubaa fii ab torub àllarba ñaan ko Seex Moodu Musaa Mbàkke noonu ko bay ci diggante sëñ du xaali ak Pire Sañu Xor muy tool bu jumaay ji tooli àllarba képp ku ko def ci région de Thiès gii ci sëñ Amar Batoor nga ko rey moom la ko sëñ Moodu Musaa jëkk a sant fii mboolem région de Thiès kon sañ ci Pire dëkk la boo xam ne bii ak taalibe bi moom dafay cosaanoo sëñ Modou Moussa yëkkati na doomam jox ko mu yaay sëñ Mourtala Fall mu baax mi soxna Oumy Mbacke moo sëñ Cheikh Mbacke ñoo bokk benn baay muy doomi Cheikh Modou Moussa Mbacke moo jër sëñ Mourtala Fall moom yooyu xam nga ay cër la yoo xam ne wax dëgg yàlla sëñ ci Pire gañee na ko feneen fu dul moom yow nag ñu ngi lay beral suñ cantuk bopp yëkkati nañ suñu doom jox la ñaari yoon kii da nga koy jàngal métier muy moom itaal sama doom yi kii ci des it maanaam muy soxna see nga yor Amar Mbaay mi nga xam ne maanaam mooy baayam maa ngi moom la ñoo doon jëkk di ànd di gàddu suñuy mbuus ak Amar Maar topp tubi wii di yelwaan dugub te dañuy dox suñu tànk bi tey nag ginnaaw dem nañ ba soxna jaara baaxee nu mën a am suñu oto bopp bii bi ñu demee bay nga xam ne dañuy jël oto dégg nga di majaali juróomi junni lañ doon fay par jour waaye baaxu soxna jaara gi baaxee nanu ba tey jii li ñuy majaali ñu noo ko moom te loolu tonga tax mun ko mi ngi nii di waaj di dem moom it buñu demee ñu dem ci oto bi ñu wan la ñu tàmbalee waaj rek xam naa dina am loo dul mën a gis ndax pompiteer beeg yooyu moom sàng nañ ko waaye ko defee nga gis jëmmi oto bi rek ñu xam ni maanaam loolu rek lañ ci jib waaw macha allah papa teewul nañ kàddu yi bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla depuis boobu ba léegi nag ñu ngi ko àndi ak yow dëgg yàlla ba bërki démb rek la ma soxna moom it di wax naa ma sam papa nee na après nga ñëw waaw pour ñu mën a nekk ci wàccaay bi ñun nag wax dëgg yàlla ñun moom ay alali Sëñ Tuubaa lañ te tamit ay ndongo rek lañ waaw te tamit ay ndongo rek la ñuy mus di doon ba faaw parce que Sëriñ Tuubaa moo tax liggéey Sëñ Tuubaa bi fépp fu ñu ci woo rek dañu ci wuyu dëgg yàlla première année bi ma njëkkee ñëw fii Sanc Pire ànd ak ñoom ci liggéey bi dañ ni ma Sëñ Saaliw kaay nekk ci waañ bi doxal ko kon tamit wax dëgg yàlla maa ngi ciy santaat sëriñ bi bu wér a wér waaw di laaj jëwriñ ji nga xamante ni tamit kenn ku ci nekk xam na ni soxna say sama goro kenn ku ci nekk xam na ni soxna jaara tamit maanaam bisub jigéen ñi la waaye tamit ñoom tamit ay jàmbaar lañ parce que boo leen fekkee fee ci fulku bi ñi ngi xolli soble waaw ñi ngi bëgg bis bi taaru kon man loolu teg naa ci sama bët bu baax a baax xanaa di ko jox moom tamit mu sànni ci ay kàddu rek waaw bu paree ñu doog a wóoyee la incha allahu rabbi bismillahi rahmaani rahim dinaa mooy sant yàlla jullit Seydina Mohamed maa ngi sant ñi ma àndal sant Baye Abdou mi sant ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen mboolem ñi ma booleel maa ngi sant ñëpp bàyyuma kenn ndax bu ma boolee ñoom it wax dëgg yàlla naqarewu ñoo àndal ndax xeebuñu ma ndax moo nañ maa xeeb te defuñu ko kon dama leen di sant di la sant yow mii di sant ñëpp li ci waay def li ci waay man rek yàlla na ko mën bu déwee nii
ci barke Seydina Muhammad te kenn ku ne nga ñaan xam ni lay sa yéene suñu borom mën la koo jox ba nga mën ko fisal ci barke Seydina Muhammad sant naa ñi sama ginnaaw ñëpp na ndax xeebuñu ma barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ku ma jëni jógal nga jóg waaw sant ñëpp waaw ñi ngi ziyaaraat bu baax waaw ki nga xamante ni tamit mooy bi soxna say waxee moom tamit jàmbaar la lool ci liggéey bi waaye tey dañoo fekk si tamit suñu magu bopp muy sëñ Moustapha kooku moom tamit macha allah kooku moom fépp fu ñu ko woo ci liggéeyu sëriñ bi rek day jóg waaw te amaana moom tamit musta tànkam lu dara waaw fu mu ñu gisee ndeysaan day taxaw saafonte ak ñun taxaw waxtaan ak ñun ngir jëmmi sëñ Touba te liggéeyu sëñ Touba bi tamit du ci taay du ci musa taay kon tamit ñi ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko sëriñ Touba defal sëriñ Touba dooleel ko kàttanal ko mu nekk jàmbaar joo xamante ni heure bu góor gi jógee mu jóg heure bu góor gi solee daal rek mu sol daal waaw kon tamit ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax di la laaj sëñ Moustapha waaw ba xam nan nga gisee liggéey bi. bisimilah barkam Tuubaa waaw sëñ Saliou ñu ngi defal bu baax kàddu yi di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex waaw xanaa di sant bu baax a baax di ñaanal Baye Abdou rek suñu borom defal ko fan lu gudd ak wér-gu-yaram ndax maanaam dañoo judd ci liggéey sëñ Tuubaa ndax liggéey bi dañoo judd fekk mu koy liggéey yàlla suñu borom saxal ko ci lim ci bëgg muy gërëm sëñ Tuubaa mu def ko ci barkam Tuubaa xam liggéey sëñ Tuubaa moom dafa nekk loo xam ni lu ko gën a yéeme waaye lu ko gën a neex tam amul moom te Baye Abdou ku ko xam rek ci liggéey sëñ Tuubaa nga ko xam kon ñu ngi koy ñaanal ci barke Borom Tuubaa majal mi ñu def ñu ngi ci doog ci Borom Tuubaa maanaam yàlla suñu boom doonu xéwal yoo xam te ni du jotee sax ñu ñooy kii suñu poos maanaam jaayante lépp ci barke suñu Tuubaa ak taalib bi yëpp ñu ko ñaan yàlla suñu boom defal na ko ci barke Borom Tuubaa bi Porokhane tamit moom dëkk barab la boo xam te ni barabu jaayante la waaye barabu liggéey la da ku na xam ne suñu Tuubaa lam fa wax maanaam bëriwul barab bu ko wax képp ku fa dem doo fa ne doo fekku doo fa ne jàng fekk ma fa yaakaar naa Sëñ Tuubaa bëriwul fu mu ko wax kon maanaam képp ku fa demul tamit na nga fa jéem a dem te ku fa dem tamit na nga fa ñaan te loo fa ñaan suñu boom na mën dina ko nangu kon ñu ngi ñaan suñu boom yàlla suñu boom saxal ko ci cam yàgg lool li ci bëgg lépp yàlla ko suñu boom defal na ko ci barke Sëñ Tuubaa am ngërëm Sëñ Tuubaa di ñaanal Sëñ Saliou Mbacke suñu boom yeesu yéen ba dem ndax lépp moom la ku fi mën dara di liggéey Sëñ Tuubaa rek Sëñ Saliou kon jërëjëf ñu ngi seen baax macha allah sëñ Moustapha kàddu yi am na solo lool nga xanaa dañuy jox sëñ bàcc rek moom tamit waaw mu jàngal ñu benn xasida rek incha allah ñu mën a dem wóyale bu soobee sëriñ bi lu mu ci barkeeloo rek ñoo xam ni noonu la ko sëriñ bi dogale. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim صدهم ثاني الله بالمناجهات وابدا احنا بانهات دلال الله ما والله ليا اما الله يسال قوتي والله ليا خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود ابدا خير المرام هديتي مهجلة كل الملك كان مناسا ما توجه نصار الله لي بلا اله الا الله وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد ربي بما سوسان خرفجا بجاي افضل لمن لله خرلجا حمد لرب كريم لا شريك له وسعد يوم نورا ساعة ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في به كل به كلا أدعو إلى الذي أمد مواهبه لجملة الخلق من يختار من برا ناجيته جل أخوى من وكرمني تكريماتي وكل لمن لخن بريا رحمن وابل جميع خلق رحمة من ينياني سر من قرآن قرأ فتمة المصطفى عن كل مفسدة